mooy man. ci bureau maire laa toog maire ngi toog biñ ñëwee wax ko ñëpp a ngi taxaw maa ngi wax ci rajo laay wax ñëpp a ngi may dégg. ma jël sama téléphone xalaat ne Baye Mbaye Sarr moo fay personne morale bu fa nekk mën a bokk ci conseil municipal. ma ne ko carte téléphone ba muyu ma ne ko Baye Mbaye dafa am mbir mu xew sa gone yi ñëw nañ ci buntu commune bi jël fi ay gone ay agent communal la. fi la ñuy liggéey jël nañ leen di leen yóbbu. maire nag moo ne ma naara woo nga wax ñu bàyyi leen ndax ñooñu ci commune bi la ñuy liggéey te liñ sol dara nekku ci. mu ne ma nag ba yàgg mu ne ma waa da nga fay dem boo nga jox ma leen téléphone loola mënoon naa koo gàntal su mu doon ko bëgg a defar ndax maa ko yilif ci administration ndax lu mu gàtt commune ba mu fa nekkee maa fay kilifaam bu dee suñ tubaab mënu maa yilif mu yónni ma ne ma demal jox ma leen téléphone te am seeni numéro teg leen fa di leen liggéeyloo te ba mu fa ne jey sama ginnaaw dégg naa bañ ko séenee dama si mi seen daal di remboursé ko kon bu ne leen woon ñooñu bu ñeeg si nañ jëppaat ci commune ba yëf yi dana gën a wayam defuñu ko ma àgg fa ñu di ma bëccingal ba ma jox leen téléphone ñu ñëw jox leen sama téléphone taxaw ci biir bi di leen xaar pour mu wax leen li ma fi indi ak li xew xaw ma da leen waxut lam leen war a xaw ma da leen ko wax ñu teg seen tànk ci loolu def lu leen war a neex joxuñu ma benn gëdd xam nañu ñoom xamuñu ma nag amuluma solo waaye ki ma tax a dugg foofu nga xam ne mooy sama buntu ci ñoom ci moom laa jaar moom xam naa ma bu baax kon loolu yaakaar naa defuma ci erreur suñ téyee sama téléphone nag continué ko ci biir di ci wax téléphone ba noppi bëgg maa génn ci biti fóorie ma lii ñama ma dem rangi ca mbedd ma toog xaar leen diglu ba noppi ñuy bëgg a encaissé ko nay 40 000 loolu sama xol du ko mën a accepté ma di ko fekk ñàkk génn gi lii rek la ba coow la bare ci suñ biir ñoom ci seen biir am na ku ñëw ne ma sëñ Modou Lo bëgg a wax ak yow jël naa ko téléphone diglu ko attentivement mu laaj ma lu xew ma ne ko sëriñ bi man de damaa ñëw fii fi barab bi wax ko li ma tax a jug comme nii ma la ko nettalee bi ma yeggee ci loolu ba daaneel mu ne ma xanaa xamuñu la ma ne ko xam nañ ma xamuñu ma de amuluma solo waaye Mbaye Sarr mi ma fi yebal moom xam na ma daan na ko waaye sëñ bi damaa bëgg nu waxtaan yow sëñ bi jàngoo droit mosoo jaar armée doo policier maa ngi ci rajo laa wax du ma ko fenal doo conseiller juridique xamoo ci droit sëñ Tuubaa tax ñu di la warmaal ba tax ñu dénk la nga mën a yar mën a àtte mën a ubbi bërgaat di jàppe di yare war ma jooju ñu la jox ba tax nga mën a am loolu war ngaa waxal si ñii ñu am sédd googu wala nga teg fi ñu ràññee ñoo xam ne dañu xam ne dëkk bi baat boobu la jox loolu am na yeneen baat yu fi nekk ñu war maa ko comme ni ñu war a sa baat boobu ba ñun ñu bokk liggéey bi dara du yàqu waaye ñii nga fi teg de duñ nit ñu mën a jaxasoo nit ñi duñ nit ñu mën a wax ak nit ñi ndax ku fi ñëw daañu la toroxal man nag fii ñu ma bëgg a yóbbu dinaa fa du ma fa dem ndax du ñoom ñoo may jox ndigal tey du ñoo may wëcc fii gone yi nañ leen bàyyi ma yóbbu leen mu ne ma loolu li nga wax dëgg la jox ma leen ma joxaat ko taxul mu saafaraw bi maire di egg si suuf si ci bunt bi fekk may génnawaat ci bureau bi ci laa fa wàcc sama téléphone départ di ko jël ñu tëj bunt bi ma fëgg ñu lànk fi maire di ñëwee dugg ci bunt bi ñu jël seen loxo teg ko ci ñoom ñu newoon ci biti ñu encaissé foofu maire lu mu gon bi mu gàtt ànd naa ñeenti nit wala ñett bi ñëwee ne loo xanaa yéen xamu leen kii mooy maire Touba Abdou Lahad Ka ñu ne ko ñun li ñu fi fal li ko fal moo nu fal li ko fi tega ñu fi teg xëqanteeg moom ci biir loolu la gone yi àndoon ak maire di ko wax ne ko da ngaa ñàkk respect ci coow loolu ci lañ ko bàyyi mu dugg bi mu duggee ne ana gone yi ñu ne ko ñu ngi nii mu ne gone yi jóg leen gars yi en 5 karawaat ko ci biir ne ko doo génn gone yi mu bàyyi fa gone yi moom toog ci pied bi woo commissaire ñëw ñoom ñëpp ñu rancé wu ci ginnaaw commissaire yaru ma yaakaar ne ab maire buy wax ak yow joxoo ko respect bu commissaire ñëwee xanaa war nga ko ngaa mën a boole waaye mu ñëw nga mel ne mooy sama yu mujj yi nga jox ko xale yi taxaw bi mu taxawee maire ci seen kanam mu ne leen ndax ñii lii ñu sol lu ci ne wax leen ma ko kilifa gi ci boppam moo ko ne lii de wax dëgg yàlla mën naa dem jumaa ji mën naa dem suñu mu taxaa ñoom seen jëm bopp ña fa taxawoon na ko ay la yoon kay moom lii dañ cee jóg mooy leen kon nañ leen daal di téye néegandi ko téyel ma ceeb bi ba lii leer diggante dugub maire booba yooyu ci la ma nguur si xoole xam naa sib sone ma dugg ci bureau bi jël sama téléphone bay génn ci la ñu kër yi ba daal ci sama kaw ba ma wax ma tarxiis marakis yi ma yor moo tarxiis yàllaa ma sutura sax bu ma sukkutoon sama om bi mën naa am duma ko nekk ndax sama bopp yooyu toj léegi nag ba mu jaxasoo ñu jël ma dugal ci sama wato bi ambulance ñëw ñu jël ma yóbbu hôpital moom nag ñëw na fa la ma wax it nee na mooy mook sama baay duñ toog ñaari fan yu ñu jéggandiku nee na dina jënd puso di leen ko jox naan leen bu fekkente ne xar-xar ba daa yaatu nañ koy ñaw waaye dama jàpp na jabari jàmbur jigéen moom moo war a ñawal boppam ab xar-xaram waaye du nit a ko war a ñaw ne leen def naa fa ab caméra boo xam damay nekk sama kër di ko gis waaye lu toll ne da dul lu juróomi nit di surveiller dañ leen a boole woon ba ko sëñ Mountakha di yeesal police gendarmerie président tribunal ñu ngi ñuy dégg ak Baye Fall yi ak mboolem membre yi nekk ci dëkk bi kenn ko ne sëñ Mountakha tàggu ji la bañ fu jógee ba fii may wax ñooñu bis boobu lañ ci noppee xam dara du président tribunal du commissaire du procureur du préfet du maire yi du kenn ku xam ci li ñuy liggéey dara kurut kenn nit la ñuy rendre compte moom la ñuy verser te nee leen kilifa gu fi ñëwati di fi ñaan intervention na ngeen ko ci boole ndax ñoo yàq dëkk yi ci bari xew na bëgguma wax di amal gaam di tooñ moo tax ma leen bëgguma dugg ci siis bi ni mu demee mbir mi daal li mu amee nii la ko yàlla dogale mi ngi ci samay loxo kilifa maa ngi dégloo waaye ñoom bu ñuy def seeni médiation avocat bi wala muy waxi waxam
na ko wax ci digganteeg